kon di sindi kon Cheikh Mouhamadoul Bachir ñu ngi lay nuyu te di la siyaare borom bëgg mi yow bu ñuy def émission bu mel nii ci ëttub Cheikh Mouhamadoul Bachir ëttub Soxna Jaaratullaahi nga tàbbi ca loolu dañ cey am yaakaar bu baax ak mbég mu rëy waaye di la jégalu ci xat-xat yi nga ne ndax Europe la ñu ne te xam nañ Espagne ak Italie waaw kon Cheikh Mouhamadoul Bachir gannaaw buñ la nuyoo siyaare la nuyoo bokki Espagne yëpp ak mboolem ñi nga bokkal fédération Soxna Jaaratullaahi di ci jiital Serigne Naar président bi ak secrétaire général bi waaye tey jii nu amoon yéene seq ak ñoom jataay bi waaye nga teewal leen fi ci li nga xam ne da nga ko fi rotal ci ay kàddu bu ko defee bu ëllëgee ñoom itam am na leneen lu ñuy waaj kon Cheikh Mouhamadoul Bachir gannaaw boo nuyoo bu ma noppee nga nuyoo ma tàmbalee yow ubbee yow waxtaan wi ndax yitte yi nga ne bu ko defee laaj la ay laaj nga ubbee ko bu ko defee ñu door a tàmbali waxtaan wi ñun des ci panel bi jërëjëf bisimilah kon Cheikh Mouhamadoul Bachir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen waa jàmbaari Soxna Jaara ci Dakar ak li ko wër maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaare maa ngi jiital ci nuyoo bi soxna maam Jaara Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ca teg mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ëtt bi di nuyu bu baax sëriñ maam Thierno depuis Italie di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak yitte yi dem ba tey mi ngi jokkoog man ngir waajal bésu tey bii di leen nuyu ci turu fédération bu Soxna Jaara ci Espagne ci njiital sunu jëwriñ soxna Maam Naar Kan ak soxna Ngoy Njaay ak soxna Daba Mbàkke mi nga xam ne moo fi taxawaayu njabootu Cheikh Sëriñ Tuubaa gi yëpp waaye di leen nuyu itam ci turu secrétaire général soxna Ayda Gueye ca Murcia di leen nuyu ci mbooleem jàmbaari maam ci turu jàmbaari maam Jaara yi nga xam ne ñoo nekk Espagne yëpp ñi nga xam ne ni ñoo féete ca des îles Canaries ñoom Serigne Hassan Diop ak ñoom El Hadji Abdou Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoo féete itam ca Palma de Mallorca ñoom Serigne Adi Touré ak fu jëwriñu maam Jaara nekk rek ci Espagne ñu ngi leen di nuyu ci turam jërë ngeen jëf. akasa yakunu barakallahu fikum jasakumullahu xayral jasaayi Cheikh Mouhamadoul Bachir ci nuyoo bu sell bu tedd bu matale bu jotale bi nga xamante ni bii mbooleem koo xamante ni bii rek tey yaa nga ci diwaanu Espagne ci Canaries bokk ci njabootu Seexul Xadim waaye bokk ci jàmbaari Soxna Jaara andi nga seenum nuyoo mu matale sëkk ñu di la delloo nuyoo ci tur sunu jëwriñ Soxna Jaaratullaahi bint Cheikh Mouhamadoul Muntaxa di leen wax ñoom itam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jàmm ak salaam ak xiiwal ak barke yàlla na ko yàlla jooyal wëlbatu ko jëme ko ci seen kaw xëpp leen wërsëgu naar yeeg tubaab yi addiyaa ko des nu mën a liggéeyee Soxna Jaaratullaahi rafetlu bu baax seenu doxin ak seenu taxawaay ci liggéey bi waaye yow mi nga xam ne yaay coordonnateur maanaam Espagne mu mel ne coordonnateur liggéey la boo xam ne bu metti la ndax mooy jokkale di jotale di rafetal ba mu rafet mu door koo indi ci panel bi ak groupe yi nit ñi mën koo jariñoo ñu xam coono bi ngay jànkonteel yëpp mu mel ne xam naa duñ la tey ci ligne bi lu yàgg ndax yitte yi nga ne xam nañ ko te jox yitte itam liggéey Soxna Jaaratullaahi bi ak cër boo jox soxna Maam Jaara Mbàkke mi nga xam ne fan yii yëpp waxtu jot rek ndeysaan mi ngi ma koy xamal ndax bëgg rek nu gën a dolliku ak seen pas-pas bi nga xam ne rafetlu na ko lool seenu doxalin di leen ci sant te di leen ñaanal ci barke baayam bu tedd beeg maamam ji tedd yi seenu liggéey yàlla na bokk ci liggéey yéen ngeen a nangu Cheikh Mouhamadoul Bachir damay ñëw ak yow ci ay laaj yoo xamante ni bii maanaam fédération nu muy doxe ci réewum Espagne ndax fédération am na fii ci réewum Italie am nu muy doxe fédération am ca États-Unis d'Amérique am na muy doxe waaye fédération am ca sowu jant ca Dakar ak lu ko wër am na muy doxe mu mel ne boo gisee ma lim yooyu yëpp différence temps yi nga xamante ni bii am nañ ko différence session yi nga xam ne am nañ ko différence liggéeyukaay ak jumtuwaay yi ñuy amee ci wàllu économie akum koom différence yi benn bokku ci ak sa morom ndax waa kay jërëjëf sëñ maam Thierno ñu ngi sant bu baax ñu ngi jéggulu il fallait ma déglu sa audio yëpp ba noppi soog a mën a intervenir waaw ñu bégg lool ci question bi mu mel ne parrainage mën naa wax ne soo ko laajee coordinateur u Espagne laaj nga ko ku mat a laaj
laaj nga ko ku ko maîtriser ndax parrainage fii la juddoo ci Espagne ñëpp yëg ne ñëpp ma yëgal loolu ñëpp ne parrainage fii la juddoo boo gisee ñun waa sëñ Maam Thierno yaa ngi ma doon woo fekk maa ngi enregistré su ngeen gisee Espagne réussir système parrainage bi mooy Espagne da ko judduwaale ak fédération ndax bi nga xamee ne daayira Maam Jaara yi juddu na waaye sudeegul woon ci la Serigne Isaaxa ci tournéem yooyu ñëw fii ci Espagne am xalaati ne bu fekkente ne daara ji dafa sukkandiku ci li daayira yi di verser par at ak ci carte yi bu boobaa mën naa am doxin wi yeex maanaam danañ mën a maintenir lim ba fa nekk seen dund ak couvrir seen frais yëpp waaye yokku lim ba effectif ba fa nekk yokk gi du yomb bu boobaa mu xalaat daal ne su fekkonte ne daal indi nañ système mu ndeyu daara comme ni ko mag ñi daan defee ndeyu daara wala baayu daara bu boobaa mën naa yokku daara ji yokku bu gaaw xalaat boobu bi mu ko amee ma ngi ko njëkk a yëkkatee dëkk bu ñuy wax Palma de Mallorca tombeek boobu Xaadim Géey jàngkat doon fa jàng mu daal di proposé ne su ngeen ko manee na ngeen def benn nit bu nekk su ma nee joxe 1 euro par jour buñ ko seetee muy 30 euros loolu mooy dundu benn maam jaara ci weer wu nekk mu ne bu waxuma la individu yi waaye daayira bu ne sax 3 junni maam jaara yi ñuy wax ci adduna bi 3 junni maam jaara bu benn daayira bu nekk jëloon benn maam jaara rek kon dañuy daal di am 3 junni maam jaara kon lim bi liste d'attente dootu amati bi mu ko waxee ñi daal ne ko dégg nañ ko te fas nañ ko yéenee def incha allah Xaadim Géey ba mu jógee foofu Palma de Mallorca ma nga dem Îles Canaries di fa jàng ba mu demee la leen ko exposé bi mu leen ko exposé ñoom ca saasa xalaatuñ dañoo daal di gis ne loolu mën naa nekk ñu daal di koy commencé. ni ñu ko defee mooy dañu dëkk yëpp Sëriñ Isaaxa li muy wax dafay wax ne liggéeyal maam jaara amul góor amul jigéen kon bu dee ci Espagne système parrainage bi yëmul kese ci daayira maam jaara yi daayira maam jaara bu nekk da nga xool sa kem kàttan ñaata maam jaara nga mën a jël nga jël ko individu bu ko man nga jël engagement jël am maam jaara daayira Cheikhul Xadim bu nekk itam dana xool lam man mu jël ko bu ko jëlee nag da koy lëkkaloo ak daayira maam jaara ba fa nekk nga xam ne même bu daayira maam jaara amee benn daayira Serigne Touba ba am juróomi maam jaara daayira Serigne Touba bi da koy jël jox ko maam jaara daayira maam jaara ba mu boole leen nga xam ne bu ñu koy verser dañ naan Granada am nañ juróomi maam jaara fekk na mën naa am daayira maam jaara ba benn maam jaara la ci am daayira Serigne Touba moo am juróomi maam jaara waaye dañ naan daayira maam jaara bu Granada am na juróomi maam jaara. ma ne système parrainage fii la juddoo ci Espagne kon su ngeen nu ko laajee laaj ngeen ko ku ko maîtriser li tax ñu réussir ko noonu 100% mooy dafa fekkoon fédération maam jaara juddoogul woon bi ñuy taxawal fédération bi mu ànd ak système bi judduwaale yàlla def na Italie googu keroog bi ñuy taxawal fédération maam jaara dañ leen a woowoon ñu ñëw assister nu indaale seeni expérience jàppale ñu bañ taxawal fédération maam jaara at boobu bi ñu jëkkee daje fédération bi mënul woon taxaw waaye dañu defoon benn comité de pilotage mu yore ko ren ba déwén bañ delsee lañ soog a taxawal fédération bi taxawal bureau di dox booba ba léegi parrainage bi li ma waxoon sëñ Maam Thierno ne woon ko am na chiffre yoo xam ne ni duma ko bëgg a tudd ndax yoruma ko secrétaire bi moo ko yor waaye li ma leen mën a wax rek mooy daaw Espagne am na 72 maam jaara ci parrainage bi ren jii li ñu façon yéene mooy ciblé lu mu néew 100 maam jaara ak pandémie bi am nii moo tax ba léegi sax jébbaleeguñ suñu liggéey waaye ñi ngi jàpp ne danañ am téeméeri maam jaara incha allah. ñu seetlu ne daayira yi maam jaara yi nga xam ne ñoo collaboré ak daayira Cheikhul Khadim yi
bu ci gën a jaxasoo ak daayira Cheikhul Khadim moo la ciy man ci liggéey yëpp ndax bu boobaa daayira Cheikhul Khadim bi dañuy impliqué ci liggéeyu maam jaara bi ba tax na loolu ñun ci soññe yi ni soññee toujours moom la ñuy jiital ndax ku nekk da ngaa soxla sa morom daayira maam jaara dafa soxla daayira Cheikhul Khadim daayira Cheikhul Khadim soxla daayira maam jaara kon dañoo war a collaborer ñoom ñaar loolu mooy tax liggéey bi mën a àgg fañ ko séentoo kon daal ci gàttal parrainage bi pour mu dox dëgg-dëgg il faut que ñëpp bokk ko moo xam benn nit la bu bëgg a volontaire jël menn maam jaaraam wala moo xam daayira bi ñu sensibiliser leen ba kenn ku nekk mën a joxe 30 euros yi wala kenn ku nekk loo ci man ñu boole ko fu ñu amee am maam jaara rek bindu menn ba ñuy am ba fukki maam jaara am na ci ay dëkk yoo xam ne fi mu ne romb nañ fukki maam jaara par daayira waaw waaye nag ñëpp ko ànd rek kon ci gàttal bu dee Dakar waxuma la sax ñi bokk ci daayira yi waaye bépp nit ku baax jullit bu bëgg a participer ci liggéeyu Soxna Jaara am nga sañ-sañu collaborer ak daayira Soxna Jaara ba ngeen bañ koo xeebal dara su amee 5000 su amee 10 000 su amee 1000 francs lu mu am jox leen bu ngeen dajalee lépp ba pare xool ñaata maam jaar lañ ci mën a am ñu ne lii lañ ci am noonu daal la système parrainage di doxee fii ci Espagne ubbi nañ sax benn site am nañu itam benn chaîne YouTube boo xam ne nii fan yi rek lañ ko ubbi ñoo ngi waxtaan itam ci parrainage bi danaa leen yónnee publicité bi sax nan lañ mën a def ba nga xam ne au lieu ñu naan kenn ku nekk 30 euros ngay joxe dañuy seet nit ki rek lu mu man nga xam ne buñ ne même 10 euros par weer suñu amee fukki nit buñ ko joxee ñu xool muy 100 euros ñu ne mën nañoo am ñetti maam jaara ñu teg fee parce que loolu liggéey bi loo ko gën a yombal mu gën a yomb ci nit ñi loo ko gën a ubbi mu gën a dox loo ko gën a yaatal itam mu gën a sakkan. akasa yakunu barakallahu fikum jasakumullahu xeyral jasaay Cheikh Mamadou Bassir laaj bu am solo waaye tontu loo xamante ne bii lu riis lu am njëriñ lii rek liñ ci jublu woon alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu yàlla dëppalee ñu laaj la laaj bi nga xamante ne bii man mii jëlee naa ci xam-xam dolli ci la ma ca dolli woon ndax parrainage ñi koy dégg te xamuñu ko woon fan la soqi ko Espagne yàlla na barkeel ba ñëpp di leen ci roy kon nag ñu leen wóor ne képp ku ko defati ku nekk da ngeen am ci yoon kon nag loolu ñu ngi leen koy seereel ndax hadiis ko wax alxuraan wax nu ko ngeen nekk nag ay taalibe yu am pasteef waaye fekk fa itam jëwrin yu xamante ni bii ku am xam-xam la te xam nu muy doxee ndax ba ngeen dajalee yóbbu muy Cheikh Mamadou Mountakha def leen ne na ngeen fexe ba doon loo xam ne da ngeen koy man dina leen ko dencal fii ba déwén bu doonee luy continuer ñu tàmbali ko yàlla defal leen barkeem boobee tax ba déwénee ba ngeen ñëwee mu doon mu xool ko xam ne ñii am nañ pas-pas waaye ngeen fekk fa itam jëwrin ju mat jëwrin joo xamante ni bii dal na xelu ñëpp ngeen tàmbali ko ba yàlla defal leen 72 muy lu am solo Espagne ci parrainage maanaam ci chiffre bu ñu mën a lim 72 loolu su fekkee ne maanaam continent yëpp def nañ noonu dana woyof tooy ci sëriñ bi mu mel ne li ñu taxawoon a jóg itam ci ay xamle andi nga ko ci maanaam nu ngeen doxalee nga xam ne tey jii mooy laaj bi loolu rek lañ bëggoon a xam te leeral nga ci lu am solo nga xam ne ñëwaguñ ci affaire chiffre waaye li nga ñu ci wax rek doy na sëkk ak leeral gi nga xam ne andi nga ko ci maanaam coordonnateur bi nga xam ne doon nga ko te ku ne xam ne ne coordonnateur moom mooy coordonné maanaam liggéey bi jërëjëf ci doxalin wi jërëjëf itam noonu ngeen ko waxe kon mbokk yi dégg ngeen ni waa Espagne di doxe daayira ya ñoo booloo ànd ak daayira Serigne Touba yi ndax ñëpp Serigne Touba lañ ndax Serigne Touba maanaam Soxna Jaara moo waajal njaag kon kuy liggéey Serigne Touba da nga ciy laaxaale Soxna Jaara kon ñoom loolu moo leen dimbale. waa kay sëñ Maam Thierno jërëjëf waaw niñ koy cotiser xam nga fii ba tey dañoo am chance boo xam ne réew yu bari amuñu ko ndax sëñ Moustapha Bachir sunu jàmbaar jooju yàlla nañu ko yàlla fayal xam nga moom noonu mu doon accompagner waa Sénégal dina accompagner donga ya nekk ci daara ja noonu lay accompagner képp ku muy liggéeyloo kon ñun moo nu accompagner woon bi ñuy taxawal daayira Cheikh Mahamadul Bachir yi dafa waxoon ne dëkk bu nekk
région bu nekk na ngeen ko jox autonomie boppam maanaam mu doxe moom canam ma ne tam dëppook doxeenu dëkkam ndax xam ngeen ne bu fekkente ne dangaa nekk ci dëkk boo xam ne yaa ngi fay néeg 100 euros nekk ci dëkk boo xam ne yaa ngi fay néeg 200 euros wala 300 euros kon foofu am na différence kon loolu day feeñ ci lu mën a doon kon dëkk bu nekk rek dane woon na ngeen ko jox autonomie boppam mu doxe na mu mane ba ci àllarbay Cheikh Mahamadul Bachir yi noonu lañ ciy doxee nga xam ne am na dëkk yoo xam ne 100 euros la ñuy joxe am yoo xam ne 120 euros am yoo xam ne 200 am yoo xam ne 300 ça dépend ci dëkk yi kon parrainage bi ñun li ñu ci soxal rek mooy suñu demee bay waaj a jébbale liggéey bi ci la ñuy koy yëgal daayira yépp kenn ku nekk wax nu ñaata maam jaara la am boo defee daayira bi ni mu koy récolter nag moom moo ko xam benn daayira bu ko bokk ak moroomam amut am na ñoo xam ne dañuy jóg di laaj ci biir kër yi ak ci marché yi am na ñoo xam ne ci bisi daayira yi la ñuy topp yor seen pot bu ko defee bis bu nekk ku am par altine ju nekk ku lu waay am dugal ci am na ñoo xam ne dañuy def taalibe bu nekk ñu laaj la loo ci mën a joxe rek nga joxe ko ci am na ñoo xam ne 30 euros par mois yi duñ ko manqué benn yoon waaye loolu nag bariwu ci moom loolu moom bariwu ci comme ni ma leen ko waxee rek ne leen mbooloo mooy yërmande mooy lu waay am rek ñu defal la ci loola moo ko sakkanal moo ko sekkil bam ak si fii kon bu fekkente ne ci Dakar la ak yeneen yi ci des yaakaar naa ne bu fekkee ne ñi ngi daje ay daayira wala ñi ngi laaj ay sas par weer wala lu mën a doon di ko natt daayira bu nekk mën naa xool lu muy participer ci ndey daara jooju moo xam 500 francs par weer la loolu mooy 15000 bi nga xam ne ku ko man ku nekk mën ngaa jël menn maam jaara waaye buñ ko mënut itam même bu ñu defee 100 francs par weer mën naa dem wala 200 wala lu waay man rek par jour 500 par jour wala 200 francs par jour wala 5000 francs par weer lu waay man rek mu joxe ko fekkee ne daayira bi nga xam ne nii par exemple 10 personnes moo ci nekk ñu soxla menn maam jaara ci at mi xam ngeen ne loolu 180 000 lay doon 180 000 bu ko fukki nit bëggee bokk kon kenn ku nekk lum néew ci at mi da nga joxe 20 000 francs boo bëggee joxe 20 000 francs ci at mi boo ko doon séddale weer wu nekk peut-être ay 2000 francs lay doon par weer kon bu dee Sénégal ngir yombal ko 1000 francs par weer baax na 2000 francs par weer baax na lu waay man baax na doxin wi daal noonu la tënkuwul ci loo xam ne dañ koo fixé ñëpp di ci dox kenn ku nekk yaay seet noo mën a def ba lijjanti sa menn maam jaara li ci ëpp it daanaka daayira bu nekk dañ lay wax ne la daal lu mu néew da nga am moom benn maam jaara ak nu say membre mën a toll benn maam jaara lañ lay wax ne mooy minimum bi soo mënee am ñaar baax na soo mënee am ñett baax na soo mënee am fukk baax na kon bu fekkee ne fii ci Europe la daayira yi sakkan na daayira maam jaara ñun ñi nga xam ne par exemple ñu ngi ci ay 18 daayira maam jaara daayira bu nekk bu amee benn maam jaara ñii am ñaari maam jaara ak la daayira Cheikhul Khadim yi di joxe ak la Inde bi di joxe kon ñu am 72 maam jaara day daal di yomb waaw kon daal su ma la doon tënkal dama naan la maam jaara mi ni ñu koy récolter mooy daayira bu nekk yaay xool nooy fexe ba am maam jaara waaye daayira bu nekk la gën a néew sas nañ la benn maam jaara moo xam da nga koy yelwaan ci mbedd mi moo xam da ngay dugg ci biir kër yi moo xam nit ñee koy sasoo ku ne nangam laa lay joxe waaye yow da nga fexe daal ba verser benn maam jaara jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ maam Thierno maa ngi jégalu bu baax dama génnoon bi ma ñëwee fekk naa nga may laaj sama kaddu gu mujj mooy alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba bi ñu demee ba liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne yàkkali gi rek mooy li ñu ñor mu yaatu ba yàkkali ko ba war a yàkkali ko ci foo xam ne foofu la waroon a tàmbulee
waaye li nga wax nii ñàkk information moo tax Sénégal doxagu ci comme niñ ci war a doxee waaye man gis naa ne Sénégal li ñuy def nii Sénégal ñoo nu ko dàq fuuf kon suñu waxee ne Espagne am na 72 Maam Jaara Dakar googu amu ci benn région bu 72 Maam Jaara mënta génn ça dépend ca nañ koy liggéeyee ak volontaires yi yaay Maam Jaara yi ak jaayantekat yi nañ koy jaayantee ba mën koo génne ku mel ne Aïda Ndiaye Badara Lo kenn ku nekk gis na ni mu jaayantee woon loola su may ñaax jigéen ñi dama leen koy jox misaal toujours di leen wax ne nag Aïda Ndiaye Badara Lo kenn mus ko wax ne tàmbuleel fii yamal fii ci jaayante boppam ak bëggu soxna jaara ci la tàmbulee di liggéey di xuus ba agsi fii mu àgg tey ba am cër bii nga xam ne nii moom la am soxna yi bëgg liggéeyal Maam Jaara kenn terewul kenn kumtit mën a doon mën ngaa xëy am sa këll kan moo lay tere ne la dimanche bu nekk wala bis bu mën a doon génnal laaj addiyee soxna jaara soo dee génn di laaj addiyee soxna jaara donte da ngay am 1000 francs par jour wala ngay am 500 francs par jour di teg bu yàggee da nga am lu bare lu sakkan kon Serigne Saliou lam daan wax rek daan na wax ne mbooloo moo gis kenn la ñuy gunge mbooloo moo gis kenn cay dox mbooloo mi di ko gunge kon rek waaye yéen soxna yi yéen suñu tante yi yéen suñu bàjjen yi yéen suñu mag ñi ñoo ngi leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu ci liggéeyu soxna jaara bi xam ne mbooloo dafa am yërmande bu leen xeebal kenn dërëm bu leen xeebal kenn fukki dërëm waaye bu leen yéemal kenn téeméer na ngeen di dajale rek bu yàggee rek dërëm yi yoonu murit wi la ko fondé mooy ay dërëm xam ngeen ne 22 su ma nee tabax jumaa ju toll ne jumaay Tuubaa ji kon 22 buñ ko continuer mën naa def lu nekk kon sëñ Maam Thierno ñu ngi lay nuyu di la sant waaye di sant itam soxna Maam Jaara waaye di ko ñaanal ndax yëg nañ yëg bi mu am ci liggéeyu soxna si yëg nañ yéene ji mu am ci bëgg koo yóbbu te incha allahu dana ci am ndam lu ci kenn musta am ci Dakar googu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah